dañuy jël ci ku mel ni Ousmane Sonko. actualité la. da ngay dégg ku toog naan la Sonko lu muy wut si wut bote. yàlla ko fa yóbbu. Serigne loolu laaj la lu muy wut si bote. yàlla ko fa yóbbu. yàlla mel ni. waaw. cuun xanaa xamoo des fois nit dana def dara mu mel ni dafay yàqoo te fekk fa lay defaroo. yàlla miy façonné yàlla miy tëggin di organiser événement yi. moo ne ko bii sàngam da ngay jóg dem Sweet Beauté. boo fa demee dañ la tuumaal waaye am na koo xam ne xamul la musu la dégg ci événement boobu la lay bëggee ba nga jaral ko lu ne. xanaa mooy testament yi xew léegi. cuun am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. xamu ko woon 2017. déedéet am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko xamu ko woon 2018. déedéet am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. mi ngi koy soog a xam ci Sweet Beauté. bu dee am na téeméeri nit. 80 yëpp ci Sweet Beauté lañ ko xamee. te nguur la bëgg dañ koy fatal nga ne ko lay wut Sweet Beauté neel yàllaa ko fa yóbbu. al musawwiru. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne ñi nga xam ne yéen a ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo kilifa gi di Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes macha allah di seen xarit di seen soppe di seen am di jàmm macha allah saa su ne ngeen koy bégge saa su ne ñi nga xam ne yéenay topp waxtaan wi xam naa duñ ci sori dañ koy bàyyi mu néew Serigne bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wa salaatu wa salaamu ala ashraf alxalq sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli di ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla na yàlla dolli sutura ci barke yonent bi cuun maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla na yàlla barkeel amiin yaa rabbal aalamiin yàlla guddal sa fan yokk sa wér ak sa teraanga ci barke Seydina Muhammad lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam yàlla mi def dégg ak topp yàlla nañu yàlla def ak dégg ak topp te yàlla barkeel ci barke yonent bi macha allah comme ni ngeen ko yàgg a defee ni ngeen ko yàgg xamee nga xam ni noonee wax fa dëgg yàlla saa su ne ñu koy ànd ak yéen wax fa dëgg yàlla saa su ne ngeen koy topp ba bu ngeen gisul sëriñ bi sax di ko laajte macha allah waaye lépp sëriñ bi ne ci yéen rek gën leen a jox yitte mooy Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes macha allah sëriñ waxtaan wi ñoo ngi ko saa su ne fi ñu ko doon teg mooy asmaullahil xusna yi ci ni ñu ko miina lay def saa su ne dina ci wax njariñ saa su ne dina wax nan la ñuy jëfandikoo tur yàlla yi nga xam ne duñu gaañ te lépp luñ ci bëgg dana sotti saa su ne mu mel na livre bi tamit sunu livre boobu secret des 99 noms d'Allah nga xam ni nit ñi macha allah dañ koy laajte saa su ne def ko seen livre bopp mu mel na ñoo gënoon yàkkamti yëf yi macha allah tey ban tur la ñuy demaat sëriñ bi fa tabarakallahu cuun yàlla dafa dogal ni xam-xam xamlee ko tax a jóg te yàlla moo wax walillaahi asmaul xusna fad'u biha man yàlla man maa jagoo tur yu rafet tur yu tedd ñaan leen ma ci tur yooyu macha allah waaye gannaaw ba mu waxee ne ad'uuni astajib lakum cuun yàlla moo ne ñaan leen ma may leen mu mel ni dañ ne ko yàlla naka lañ lay ñaanee mu ne walillaahi asmaul xusna fad'u biha yàlla fan lañ lay ñaanee mu ne walillaahi asmaul xusna fad'u biha man yàlla maa am tur yu jekk yu rafet ñaan leen ma ci tur yooyu ma wuyu leen cuun xanaa xamoo koo mënti dem rek ci gaayu yàlla yi tur la jàpp rek muy tur yàlla yi gaa yàlla yi waaw gaayu yàlla yi ku mënti doon waxoo ñii de gaa yàlla yi gaayu yàlla yi laa wax de non waxuma ñii tax ñu maa jug waaye gaayu yàlla yi ñi am cër ca yàlla ci turu yàlla lañ jàpp ba am cër ca yàlla mooy askar yi
di tudd yàlla moo xam tur bañ tànn di ci tudd yàlla di ci woo yàlla ba yàlla wuy leen mujj gi ñuy yàlla di ñoom la ilaha illallah borom am mu am boo ko sañee da ngay yàlla di yow dëgg la Serigne Fallou Mbacké loolu la amoon wér na Serigne Mansour Sy borom daara ji dama lay branché ci pirisu yàlla wallahi bi nga xam ne moo yor wërsëg wallahi dama lay branché ci pirisu yàlla bi nga xam ne moo yor xëy dama lay branché ci pirisu yàlla yi nga xam ne moo yor tukki nga branché wu ci kooku daa dem ba di yàlla di moom wallahi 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 cuun ñooñu nag ci turu yàlla rek lañ téye gannaaw sellal gannaaw jubal gannaaw baax gannaaw yiw gannaaw bàyyi fen gannaaw xeetu bàkkaar yi xanaa xamoo turu yàlla yi sax fa tabaarakallaahu da lay génne ci xeetu ñaawteefi waaw inna salaata tanha anil fahshaay wal munkar julli da lay génne ci xeetu ñaawteef yëpp ak xeetu bon bon yi te xanaa xamoo tudd yàlla julli la la ilaha illallah julli du dara lu dul jaamu yàlla tudd yàlla dara lu dul jaamu yàlla moo tax ma ne tudd yàlla julli la wallahi wallahi am na mag ñoo xam ne ci ràkka yi lañ daan naafila am mag ñoo xam ci turu yàlla lañ daan naafila wér na kon cuun jamono jaxasoo jamono yàqu ba kenn ku ne yaa ngi wër gannaaw ba yàlla ni ñaan leen ma yoo xam ne fooy ñaane yàlla wallahi ñun nag ñu jël sunu mission def ko muy jàngal ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy ñaanee yàlla naka la ñuy ñaane yàlla cuun balaa ngay ñaan yàlla la ca jiitu mooy xam yàlla bi ngay ñaan ban yàlla la cuun koo xamul doo ko wax soxla mënees na ko xam baa doo la piir mooy dajeeg yow ci mbedd la xamula tey xamula ëllëg dis la soxla koo xamul noo koy disee soxla moo tax yàlla mu ni taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni xam leen ma balaa ngeen may ñaan waaye boo ma xamul naka ngeen may ñaanee xam leen ma man yàlla balaa ngeen may ñaan boo leen ma xamul naka lañ may ñaanee waa cuun xanaa xamoo turu yàlla yi dafa ñëw pour présenter ñu yàlla tur yi waaw ci naka dañ ni arrahman ñu ni yàlla moo bëri yërmande kon jàppal foo dégg yàlla xam ni ko am yërmande la kon ku soxla yërmande ñaan ko yàlla la ilaha illallah cuun koo xamul lim am ak lim manqué loo koy ñaane wér na ak loo koy ñaan allatif ñu ni yàlla fa tabarakallah moo yor ñeewantal cuun ku soxla ñeewantal ñaanal yàlla la ilaha illallah moo tax jigéen ñu tëral ko ca loolu hôpital médecin yi naan ko puus sage-femme bi naan ko puus mu naan yàlla latif la ilaha illallah xam na ne li ci biiram puus tax ko génn wallahi wallahi cuun nit puus na bataay dara génnul wallahi mujj gu césarienne jaar fa wallahi waaye xam na ne tey ñeewante ragay dox wallahi ndax am na lu nekkoon ci biir bi ravitaillement daan ko fekk te médecin yëgul wér na dundam daan ko fekk te médecin yëgul oxygène oxygène daan koo fekk te médecin yëgul kon kooku tey bu tollee ci ñëw foo jaar convoqué ci latif kon cuun naka la ñuy ñaanee yàlla mooy xam yàlla xam ne bu dee razaax nga yor yàlla nee na am naa ay magasin xéwal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll tey suñu cuun yàlla mën nañu may ñun ñu ne kenn ku ne 4000 milliards ba pare te dara du jug cuun xéwalu yàlla yi bu ñu ko séddale woon ñun àdduna bi yëpp xéwalu yàlla yi kenn ku ne li nga soxla la sa xel dañ nga laaj ko yàlla mu defal la ko dafa mel ni nga dem ci océan Atlantique ti fa benn kaasu ndox yàlla daa mën mooy ndaanan yàlla daa am kon cuun ku am soxla diis ko sunu borom jalla jalla wa azza kamaalu wallahi wallahi nee naa la balaa ngeen yàlla da nga koy xam xam nga ne yàlla mooy fataaxu wallahi kon ñi tëju woo leen yàlla ku tëju wool yàlla ndax mooy fataaxu moom mooy ubbewaa kon wallahi nga ne ma naka la ñuy xamee yàlla man da ngay xool ci li mu bind li mu bind sax mooy introduction tur bi bëgg waxtaane mooy al musawiru cun al musawiru nee na yàlla mooy façonné yàlla mooy tëggin yàlla mooy innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun ay boobu yàgg nga ko dégg waaye kenn musula kaa firi tey laa la koy firi ay ci sëriñ ñëpp ne nañ innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun yàlla bu namee mbir danaan kun fa yakun mu daal di ne wér na waaye loolu du périmé du périmé innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu yàlla bu namee mbir kun day tëggin fa yakun mu daal di ne kun du bouton de déedéet kun day tëggin
tëgginu yàlla nag pour événement yi daje mooy gaaw gi muy gaaw moo tax nga foog ni yàlla danaan kun rek mu daane déedéet kun googu noonu day jox ndigal ñu war a jox ndigal lu war a jàppandi lii ñu war a jàppandi ba fu yekkoon amee pourquoi du fa am xanaa leer na nañ ma jox la exemple ay ca sëriñ cuun dafa war a takk benn xale bu jigéen pour sëy bi am il faut que ñoom ñaar ñu daje Tamba yàlla jox xale booy wax xale bu jigéen ni ko kun jugal le 16 da ngaa war a dajeeg cuun mooy sa jëkkër le 16 boobu na la fekk Tamba la ilaha illallah cuun jóge Touba le 16 boobu fekk Tamba ñu daje fa yekkoonu sëy am bu xale bu jigéen bi toogoon Dakar gam nekkoon cuun toogoon Touba gam nekkoon cuun ñooñu duñu mus a daje bay bëggante déedéet waaye comme que seen sëy war naa am te Tamba lañu war a daje yàlla kenn ku ne branché la kun ni la jógal ngay kun kuni ba Tamba bu ko dee fayakun gi sëy gi am fayakun daal di sëy am moo tax fa tabaarakallah al musawiru macha allah mooy yàlla mooy tëggin cuun dama lay joxaat beneen exemple ci turu al musawiru al musawiru mooy yàlla mooy organiser événement yi dañuy jël ci ku mel ni Ousmane Sonko actualité la da ngay dégg ku toog naan la Sonko lu muy wut si wut bote yàlla ko fa yóbbu sëriñ loolu laaj la lu muy wut si bote yàlla ko fa yóbbu yàlla mel ni waaw cuun xanaa xamoo des fois nit dana def dara mu mel ni dafay yàqoo te fekk fa lay defaroo yàlla miy façonné yàlla miy tëggin di organiser événement yi moo ne ko bi sàngam da ngay jóg dem Sweet Beauté boo fa demee dañ la tuumaal waaye am na koo xam ne xamul la musu la dégg ci événement boobu la lay bëggee ba nga jaral ko lu ne xanaa mooy testament yi xew léegi cuun am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko xamu ko woon 2017 déedéet am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko xamu ko woon 2018 déedéet am na koo xam ne mi ngi sonn ci Ousmane Sonko mi ngi koy soog a xam ci Sweet Beauté bu dee am na téeméeri nit 80 yëpp ci Sweet Beauté lañ ko xamee te nguur la bëgg dañ koy votal nga ne ko lay wut Sweet Beauté neel yàllaa ko fa yóbbu al musawiru kii tëggin di doxal événement yi moo ne ko bis sàngam demal Sweet Beauté boo feebaree bul fajoo fee defadul Sweet Beauté ndax fi mu mënoon fajoo bari na wér na waaye bul fajoo fee defadul Sweet Beauté sinon kon événement bi du daje événement bi du daje dina am ku la fa jiñ viol waaye ñëpp foog nañu fa ngay yàqoo waaye loolay sa kattan mel na yàlla ci kaw tuuma googu la joggi yëkkati Ousmane Sonko cuun xanaa xamoo dama ni la al musawiru yàlla mooy tëggin yàlla mooy innama amruhu is ara shay'an an yaqula kun fa yakun Sonko doole ju mu mënti am ci Sweet Beauté la ko amee waa kon loo naan ko loo fa doon wuti yow bi mu fa demee nga ko xam bu fa dem noonu doo ko xam waaye kii dem gi mooy xam ngi ci la tàmbali am soppe yoo xam ne xalaatul woon moom dina ko am kon li ngay déggee ni événement sunu borom yi yàlla moo koy dajal yàlla mooy tëggin wallaahi cuun xanaa xamoo mag ñi nitu yàlla yi dëgg al musawiru lañ jàppoon ba buñ gisee sàcc duñ ko jugé cuun est-ce que xam nga ko gis borom nit ki baaxagoo Sidi Ibrahim wax na ko képp koo xam ne gis nga borom nit ki baaxagul yàlla moo tëggin nit ñi ñii nekk sàcc ba boo nee sàcc am ñu wute yàlla moo tëggin borom nit ki ñii nekk wuyu ba boo nee wuyu am ñu wute yàlla moo tëggin ba ñuy baax ci tëgginu yàlla la ci musawiru suñu borom la xanaa kon moo tax ay Serigne Babacar Sy Mansour radiyallahu taala anhu ay ñoom ku dem rek ñu recevoir la ñoom seen yoon xàmmeewuñu yenn saa yi sax polémique am waaye ñoom xàmmeewuñu déedéet ñooñu yàlla lañ àndal ñoom xàmmeewuñu politicien beeg wuyu beeg bande bi xam nga lu ñu xàmmee nitu yàlla ki moo tax nitu yàlla war dañ cee waxtaan ku dul nitu yàlla nitu yàlla ndax ñun ñëpp mbindeefu suñu borom lañu ñun ñëpp nitu yàlla lañu cuun waaye bi nga xasee ba nekk nitu yàlla dafa am fonction booy xaar cuun dañ ko jël ci société bi def ko ci ouvrier muy xëy journalier kon ñëpp xam nañu cuun ci déjà moom tey jii biñ ko signé contrat ci ouvrier ci société bi la lay liggéeyee wér na waaye suba bu xëyul mën naa am avertissement ñëw dàq xaj suba bu xëyul ginnaaw suba bu xëyul mën naa am avertissement ñëwaat bu defee ñetti fan ñu dàq ko cuun am na ñoo xam ne yàlla nag da leen dàq yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal da nga naan ma sëñ Jibril kañ la ñu signé contrat ñun ak yàlla ci société bi kañ la ñu signé contrat mooy alastu bi rabbikum xaalu ba léegi la ilaha illa xanaa nekkuma di seen borom ñu ne ko aha kay ñun ñëpp
ñun ñëpp signé woon ñun ñëpp dañoo signé contrat ñu ne yàlla. kon danoo te woor ni. am na ñu war ñi warul ñoo yegg moo tax ñi war ñoo mujj dem di sukk ñi warul. Est-ce que yaa ngi may dégg. ñoo xaaraan yi. waaw dañoo départ ñun ñëpp ci société bi yàlla bindal ñun contrat. cuun xoolal faatixatul kitaab. wallaahi. iyyaka na'budu. contrat leer na. wa iyyaka nasta'iinu. ñun yow dong la ñuy jaam. iyyaka yow dong képp na'budu la ñuy jaam. la ilaha illallah. wa iyyaka yow dong képp nasta'iinu ci la ñuy sàkkoo ndimbal. te yàlla nag naa la xamal leen est-ce que xam nga contrat fekk joxagul nag deegagul contrat. cuun ku ne la kaa ñu signé contrat maag yow. nga wax mu wax ni la bindal bàyyi ma bind man kese. cuun xam nga loolu du contrat mën na ko changer. yàlla dañoo jox copie te copie. moo tax rendez-vous bi ñu am ak moom danaa la heure boo ñëw indil contrat bi. amul julli guy am lu dul dana am faatixatul kitaab. wallaahi. waaye da nga ni ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. mu ni kon ci nan nga ni ko ihdina siraatal mustaqim. cuun yàlla fa tabaarakallah moo def wute. ci mbindeefi. yàlla moo def wute. ci moom mu bind ak moom mi ñu ak moom mi ñu bind. yaa ngi may dégg. yàlla. moo def wute ci moom mi ñu bind. ak ñun ñu bind. yaa ngi doon laajte nu ñu xamee yàlla. moo wax na la ko. cuun boo bëggee xam yàlla xul wallaahu ahad. allahu samad. lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad. la ilaha illallah. cuun ñu bind ñëpp ñii am nañu ndey amuñu baay. ñii am nañu baay amuñu ndey. ñii am ndey ak baay te yàlla amu ci dara loolu. kon ñu nag moom bokkuñu. totalement différent. waaw moom nee na man kenn juruma. waaye juruma kenn. wér na cuun ñun am nañu doom. am nañu jur. waaye yàlla moom kenn juru ko jurul kenn. moo tax nitu yàlla yi baaxoon dëgg. Alaaji Abdou Aziz Dabakh. dafa amoon benn sàcc bu daan bu ko doon tafu. jël loxoom dugal ko ci poche droite am di génne xaalis bi. mu jàpp loxo bi wëlbati ko ci poche gauche bi ni ko li ngay seet fii la nekk. la ilaha illallah. kooku jàppul sàcc. déedéet. ki yàlla yebal la gis. wallaahi wallaahi. ki yàllaa ñëw ni wërsëgam tey sama poche bi la nekk. wallaahi. kon fa tabaarakallaahu. waaye cuun yàllaa ñu bind ñu wute. ñu wute. waaw. ñii ponkal. moo tax ni day ñàkk fayda rek. yàlla def la taay fiir ngay wut lu la may yaram loo koy doyee. jarul nan protéine. déedéet. yàllaa def ñii am gannaaw yu baax ñii amuñu ko. looy yokkuloo. yàllaa def ñii ñuul ñii xees looy xeesalee. moo tëggin. nga taxaw ni yàlla moo tax xanaa xamoon ni xeesal. fi mu araamee dañ naan yow mi xeesal da nga naan yàlla yow ni nga ma def neexuma yow mënoo. man maa mën. bàyyil ma wala nga la ndeket bu ma xeesal lay dàq. moo tax da ngay xeesal dàq feet 3 weer xëy mel ni golo. rew yi génn fu ne. xeesal màgget lay bañ. wallaahi. cuun. yàlla moo bind ci nit yu spécial pour ñu mën ñoo distinguer. lan moo tax boo ma gisaatee ëllëg suba boo ma gisaa xam ne même cuun nga gisee parce que damaa wute ñeneen ñi. dëgg la. waaye cuun yàlla mën a bind. wallaahi wallaahi. ku dul moom mën a bind da ngay jéem. wallaahi wallaahi. kon tey turu yàlla bu ñu naan almusawiru la ñuy waxtaanee. doonte ubbi bee rëy nag. almusawiru. tur la ci turu yàlla yi. comme ni ko arzaaxu doonee. comme fa tabaarakallaahu ni ko afataaxu doonee. comme ni ko awahaabu doonee. waaye almusawiru. poids misigam 336 la. cuun 336 mooy valeur numérique almusawiru te nee naa kuy wér turu yàlla. war nga xam tur bi lan la. lan lay prix. fi mu toll nii kenn ku ne xam ne almusawiru mooy lan. waaye poids misigam valeur numérique bi. kenn ku ne xam nga ko. muy 336. waaye almusawiru bari njëriñ. njëriñ. cuun almusawiru dara du moom. cuun nee naa la almusawiru ci la yàlla di organiser. kon premier njëriñ bi ma lay wax. boo bëggee avancement. yokkute. waaw. yàlla lay tëgg ni organiser ba nga yokk. ñëw naa ci Sonko sànq. kay. doon faju ji. far nekk fa premier opposant. dëgg la de. almusawiru yàlla tëgg. cuun képp koo xam ne yaa ngi ci bërëb liggéeykaay moo xam bureau la moo xam marché la. cuur del wér de chaque jour almusawiru 360. da nga yokk sa bërëbu liggéeykaay ba da nga am ay promotion ba jaaxal ña nga nekkal.
bu dee da nga nekk ci marché yaa xam marchand ambulant la wallaahi sa cantine nag lay xaar waaye dafa yokk wallaahi kon képp koo xam ne bëgg nga yokk cuun dellu wérd almusawiru 360 cuun bu la neexee sax bul wérd bu dee bëgg nga yokkate ci bërëbu liggéeykaay dellu wusal ku la bindal almusawiru fa tabarakallahu arrafiu mooy yàlla mooy yëkkati almusawiru arrafiu ba muy 360 nga boole koog ñax bu sax ci kaw garab insha allahu rabbi da nga kawe fa ngay liggéey ba tim fa say ñooñ xanaa mooy directeur ngay doon wallaahi yal na yàlla doolu sutura ci amiin yaa barke rabbal alamin waaye cuun ku am yàlla la jox wallaahi ku ñàkk yàlla la xañ cuun ku bëgg doom dara yàllay tëggit yàllay bind di nee naa la inna maamur isar seen an yaqulu kun fa yakun wallaahi cuun yàlla naan kun fa yakun mu daal di ne wallaahi cuun da ngay wër juróom-ñaari fan heure boo wooree juróom-ñaari fan yu tegloo bisu dimanche nga koy tàmbale bisu altine bisu samedi lay jeex soo waree ba desutul fa tabaarakallaahu ndogu nga téye sa kurus bu nee 15 minutes moo des ci ndogu nga jàng fatiha benn yoon astaghfirullah téeméeri yoon cuun nga téye sa kurus yaa musawiru ba muy 336 fois nga ne yàlla nga ma may njaboot tafli ko ci ndox mi la ilaha illallah insha allahu rabbi cuun bu juróom-ñaari fan yi jeexee balaa muy jeex sax yàlla dana dogal nga jël ëmb bu dee yàgg sa borom kër ne yéen a nekk ci juróom-ñaari fan yi li dara du moom yàlla mooy tëggin cuun fa tabarakallahu yàlla na yàlla dolli sutura ci barke yonent yàlla dolli sàmm dolli aarta barkeel waaye ku soxla affectation nekk fongole mi bëgg ñëw Dakar nekk Ziguinchor bëgg ñëw Dakar enseignant yi jël leen wala nga yow militaire wala yow policier bi wala yow homme de loi bi soxla dem mission wala yow mi nekk société ñuy yóbbu ñëpp mission te kenn du la yóbbu almusawiru mooy sa tur te mission dafa baax nag sëriñ dara du moom yokkute day am gis nga bii dafa am sama benn wëllëre yàgg na dama ko musoon defal militaire la yàlla dogal mu dem mission ba mu ñëwee 6 terrain la jënd may ma benn ba la ilaha illallah moom loolu ko jaaxaloon foo ko ne ci dundam dootul demati mission boobu daa xamul woon turu yàlla bu ñaan almusawiru wallahi waaye maa ngi leen di may njëriñ gi tey képp koo xam ne bëgg nga dem mission dëkk ba nga bëgg dem sàkku guddi balaa ngay tëdd ba mat juróom-ñaari fan cuun da ngay jàng fatiha benn yoon yaa musawiru 102 moo jàpp amin ni yàlla nga ma yóbbu mission ci dëkk sàngam tafli raay defaat fatiha benn yoon yaa musawiru 102 ni yàlla nga ma yóbbu mission ci dëkku sàngam tafli raay defaat fatiha benn yoon yaa musawiru 102 ñaan yàlla dëkk ba nga bëgg dem mission cuun ñaan sa aaju ba muy ñett yoon insha allahu rabbi yàlla dana la yombal dëkk ba nga bëgg dem ci dul coono ndax yàlla mooy organiser mbiri wallahi événement yi pour mu mën a am ci coobare sunu borom lay amee kese waaye nag ba tey koo xam ni wax dëgg yàlla wird bi dalay jafe wutal ku la bindal yaa musawiru cuun wax dëgg yàlla 336 yaa musawiru 336 yow mi bëgg dem mission bind ko soo ko bindee miim bu nekk nga yaatal ko def ci sa tur bu dee da ngaa nekkoon fa tabaarakallaahu ci ministère sàngam bëgg dem ci ministère ba dañ la koy jëlal lemal la ba mu jekk rek sànni la ko fa foo jaar ñu affecté la fa bu dee Dakar nga nekk bëgg ñu affecté la Tamba yow bu la neexee bu ko jox kenn jox ko borom oto ni ko yóbbul ma ko Tamba bu yeggee ba Tamba sànni ko te mairie Tamba da nga xëy ñu affecté la Tamba tey sunu borom tey yaa mooy organiser événement yi wallahi bu dee da ngaa bëgg génn ci bureau sàngam dem ci bureau sàngam fexe ko bind def ko ci enveloppe yow fexeel mu nekk doon ca poubelle ba la nekk sax insha allah rabbi dana la fa affecté kon loolu laa indi woon ci njëriñu ci turu yàlla bu ñaan yaa musawiru te dañuy ñaan yàlla cuun fi réew mi toll jox sëriñ sa xaalis mu nax la fi réew mi toll ñaan ba sonn gisoo résultat jot na sëkk ñu toog suñu kër yi jaamu yàlla ñaan yàlla mu nekk une pierre deux coups waaw sa xaalis du dem te boo ñaanee yàlla may la lenn kese laa leen ciy digal mooy di leen bare astaghfirullah ñu jéggal suñu borom kese
cuun xanaa xamoo bàkkaar yi rek mooy tax bu ñaanee yàlla du nangu cuun yàlla boo ko woowee wuyu la sa bàkkaar a bari waaye bu sa bàkkaar néewee nag boo jaamoo yàlla fa tabaarakallah mu wuyu la waaye nag naka ngay amee bàkkaar yu bari di wut ji sëriñ bu am bàkkaar yu bari ay sëriñ fu réew mi jëm mi ngi mel ni nga am problème tey soxla Macky Sall affecté la nga yebal Ousmane Sonko naa ko demal ci Macky Sall mu affecté la duñu gis da lay gën a jéppi Macky Sall yow da lay gën a jépp kii dafa bàkkaaru ba yàlla di ko daw wallahi yow nga bàkkaaru ba yàlla di la daw nga dem ci kii yàlla daw pour mu defal intervention du sotti foo jëm du sotti moo tax boo demee nag wax dëgg yàlla ba xam ne ñi fi ne tanewuñ la cuun delluwul bari astaghfirullah tey jaamu yàlla kon bëri na ñoo xam ne duñu sëriñ sax waaye ñoo dàq jaamu yàlla ñi wuyoo sëriñ wax naa ko cuun xanaa xamoo bari na ñoo xam ne li ñuy yor ci askar ci turu yàlla bari na sëriñ bu ñuy raamal wala sëriñ nga ko mën a tuddee sax waaye kële la muy jaamu yàlla sëriñ bi jaamu yàlla cuun dem na Europe gis fa ñoo xam ne la ñuy def ci salaatu ala nabi la ñuy def ci turu yàlla ñoo ngi raamal sëriñ fii nii di ko jox xaalis waaye julliwu ko sax ci waxtu juróom la ilaha illallah sëriñ bu dul julli sëriñ boo xam ni fa tabaarakallah cuun li gën a garaaw dama ko wax benn waay ma ni ko Sénégal rek nga ñemee dégg nit di woote woo sëriñ te doo ko dégg moo qaala Allaahu qaala rasul sëriñ mënta sax liir foofu sëriñ bu mënta lii turam ci arab te ni sëriñ la wallahi mënta sax liir cuun li gën a doy waarati ba doy waar sëriñ day toog émission kuy woote woo sëriñ la 1 heure de temps doo dégg mu ni ko qaala Allaahu qaala rasul te cuun naa la xamal leen woote woo lu ne mën na ko mën de woote woo woote woo ku ne ko mën naa faj rab mën naa faj jinne et après cuun li gën a rëy ni da ko woote Firawna moo taxaw ne ana rabbukumul a'la sëriñ si dañ ko ñemee gum te da doon fen muslimatu kazab moo taxaw ni man yonent laa lu gën a rëy loolu kon lan mooy sa yoon ki taxaw naa damay fañ rab waaye bu ko waxee ba pare ban jëf lay jëf ba ñu mën ko dégg mooy résultat waaw cuun boo demee Égypte boo demee Algérie boo demee Maroc soo taxawee ni man nitu dina laa masala lañ lay laaj xam-xam sëriñ boo xam ne xamul farata njàpp nga xam ne ca daara dañ ko daan tënkee naan niqa xama xadafa la ilaha illallah pour mu mën a leer ci yow dañ naan la niqa xama xadafa ni la nun gi mooy niyatu aagu njëkki mooy asulu wajj asulu yadayni cuun toppal la ko ba dal ko ba fawru sëriñ taxaw xamewul faratay njàpp nekk di juróom-ñaar la ma jàngalaa leen ko ngeen xam ko sëriñ taxaw xamul faratay julli ñaata la sëriñ taxaw boo ko laajee ci masala koor mu la may ma rappelé la lii mooy sëriñ kon jot na sëkk ñu dellu ci jàngale fa tabarakallah yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yent bi indi wu fi dara nag alquran la fi indi indi wu fi dara ni sunna la fi indi sëriñ bu waxee ba pare lenn rek lañ soxla ci moom mu ne yàlla nee na sëriñ bu waxee ba pare lenn rek lañ soxla ci moom mu yonent nee na kon yàlla na yàlla dooli sutura yàlla dooli sàmm dooli aar barkeel ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ak ci serviable gi saa su ne lii rek lay bëgg sëriñ bi li ko gën a neex mooy di waxtaanee xam-xam ñu ciy jariñu macha allah kon livre bi disponible na saa yu ngeen bëggee rek mën ngeen woote ci 77 677 77 08 ma sëriñ bi ma bamtuwaat ko 77 677 77 08 livre bi moo gën a yaatu ci ni ngeen ko bëggee te tamit am na version française am na version arabe yow mi nga xam ne daara ja nga ne woon jotoo xam lu bare ci français livre bi dana jàppandi ci yow yow mi nga xam ne da nga demoon école jotoo xam lu bare ci arabe dana jàppandi ci yow te it xalaat nañ ci yeneen insha allahu taala kon yow mi soxla ci livre bi wooteel ci 77 677 77 08 77 677 77 08 ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey
day ku mënul am doom Serigne Jibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Jibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa